Assalamualaikum mbokk yi bu lañu ñëw si ñaanu bis bi ñu leen di xamal ne ubbi nañ benn page ak compte Facebook bees compte bi Serigne Samba Mara Ndiaye ngeen di recherché bu dee page bi Serigne Samba Ndiaye wér-gu-yaram kon compte bi ma rek baamtu ko Serigne Samba Mara Ndiaye la bu dee page Facebook bi Serigne Samba Ndiaye wér-gu-yaram nañ fa ay publication ay recettes yu simple ngeen mën ko suivre mën si jariñ ñaareel bi mooy ñaan biñ leen di tey YouTube aussi Serigne Samba Ndiaye TV ngeen di seet mooy suñu chaîne YouTube application bi mën nga ko télécharger si Play Store mu tudd ngeen di seet Serigne Samba Ndiaye si application bi sama wér-gu-yaram ak sunu wér-gu-yaram bu dee ñi am iPhone la ngeen si recherché Pajam Cosaan TV ngeen am application bi ñaan gi ñu indi tey nag muy ñaan gu am solo si wàllu bayré la nag ak wàllu ubbeeku muy da ngay dem ba si garabu ngi gis bisu alxames na nga koy wut wala bisu altine wala alxames soo ñëwee ba si garabu ngi gis da ngay wét 66 feuilles mooy juróom-benn fukki xob ak juróom-benn xob bu ne nga bind si Allahu xooj ko si ndox sangoo ko juróom-ñaari fan si kàttanu yàlla bayre la boo xamante bayre bu yéeme la bayre la di ubbi incha allah rabbi baax na si ñi nga xam ne daal dañu xaw a tëju yal na yàlla doon di wér ak xewal si ngeen partage jërëjëf